Papa mo nek amone colère ak wander colère bo mo amone ak wander momu ñew dig fetti gi lolu ndaga ñoo ngi lay rafitlu sa taxaway e di wax nak bis bi xal yi nga xamni ñoom ñoko organiser dafa nek bis bu mag ndax buddi yenante bi sallallahu alayhi wasallam magal ka lolu kenn xamul lu mu tollu ci yoll benen bi magi niou sunu responsable bi fi joge legi di wax ci cadeau moy Moussa gay nga xamni moy sunu coordinateur au niveau département dagana and monsieur ñoko faal nga xamni vraiment dis bi jappal ci bu baakha baax baax bay li am mo limay wax rek moy diine ak jamono ñoo and diine wax diine ak jamono lolo tax dis bi bu mu amé xalé yi wax mako mo len vraiment dina ci taxaw luma man legui nak man nima wax diine ak jamono man damay yengu ci jamono niñ jamono xam nañ ko man damay yengu ci politique lool moy jamono legui nak biñ ma nga waxe man len vraiment and na ci fis bi ndax li mom bima ko bañe bañ accepté dina ka nangu and ak ñi nga xamni ñoo fi nekk lepp man sama wax di gudd moy xalé yi li dama bëgg mu continuer bay di nekk kamb loolu dal moy sama yéene mu nekk bis bo xamni vraiment bis bu magal neral chaque année délen ko def lepp lo xamni man nak dina ci def sama loxo ak ñuma andal ñoom nak mom sama doomu padjal la mag ma ko wara jox sagru ñam mais dama kay ñaanal diko gëreum bu baaxa baax ndax vraiment jappale ci jenn alalam def na ci sonna na ci torop dama may wo telephone dafa mu wo ni ma xana telephone do ni man ko no am problème réseau lo tax mais nak ma ngi gërëm képp ko xamni ñoo ngi fi téw fi di leen ñaanal tank yi ngeen fi indi mu doon tank yu yalla moy ni wër ak bu defaan may ñu ay at yu bare bare benen ba di ñaanal ñi nga xamni vraiment ñoom ñu ñu rando hommage ñi nga xamni ñu ñu fi joggé muy soxna umu jong ak adama jaata ak mam jog jog ñoo ñu ma leen di ñaanal yalla wayfal su seen kaw ndax ñoom ci groupe ñi ñu bokkon ñi and ak ñoom nak fatte wu leen ndax chaque année ñu rando leen hommage lolu dafa baax ndax légui bi seen bi di way vraiment suñu yaram yëpp dafa xaw ndaw ndax vraiment li ñu leen di fatte.